asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu jiitu kër gi ko ñaanal njabootam ñu ngi massawu nit ñi ci mbas mi aussi di nuyu suñu xarit Cheikh Mbacké Ndiaye ci Pikine le commissaire Demba Sarr le commissaire Aminata Ndiaye Aïssata Ndiaye bu Guédiawaye Aïssata Ndiaye ñu ngi nuyu Ousmane Cissé bu mine et géologie ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Aminata Gueye soxna am ñu ngi soxna gañ si Gueye ñu ngi dellu di ñaanal yàlla Cheikh Mbacké Ndiaye yàlla yokk fanam aar ko aar njabootam tey dañ ñëw ci beneen émission toujours ci wàllu koor gi muy les signes inhérents aux jeunes yi nga xam ne daal ay mandarga yoo xam ne boo ko gisee xamal ni koor gi moo ko waral noor yu normal la ak yi nga xam ne bu amee dafay laaj nga jigéen sur santé ñu xool ndax da nga mën a continuer koor googu ndax koor li muy baax baax bu demee ba nar a indi jafe-jafe ci wér-gu-yaram taxaw dafay jot li njëkk normal mooy perte de poids bu wàññi ko ci koor dañ naan lu normal la sa saw couleur saw bu demee ba gën a muy gaanuwaay bu demee ba gën a foncé dañ naan lu normal la ba léegi appétit booy manqué ci ñetteelu fan bi lu normal la léeg-léeg nga xaw a am fatigue tuuti lu normal la mais soo demee wax nañu aussi bu sa température corporelle di wàcc lu normal la ba léegi mais nag soo demee ba mu indi une hypotension artérielle sévère tension wàcc trop ba booy dox di miir léeg-léeg nga mel ni koy wëndeelu léeg-léeg nga perte équilibre léegi pour nga taxaw correctement dafay jafe nga dem ba am li ñuy wax crise cétonie dem ba même mu àgg si ngay bañ a saw dootu mën a saw nga dem ba sa rythme cardiaque changé boobu moom dootul ay signes normal dafay baax na bu àggee foofu nga dem seeti docteur ñu xool ndax da nga mën a continuer koor gi bokk na ci aussi ay insomnie récurrente dem ba guddi gi sax nelaw jafe la kon symptômes yooyu bokk na yi nga xam ne boo ko amee war ngaa taxaw def seetlu ndax boo forcé ëllëg mën na jur jafe-jafe ndax dinañu bëri dañu am ay feebar di ko dundaale duñ ko xam mais koor gi mën na ko génne waxoon naa fi ni ñi am ñetti insuffisance yi koor wóorul ci ñoom à moins que docteur recommandé leen ko muy insuffisance cardiaque insuffisance respiratoire sévère ak insuffisance rénale une tuberculose yooyu boo ko amee wala hépatite évolutive feebaru hépatite mooy jàppale si bu demee ba ak seen stade yi woor dafay bëgg a nekk risque kon loolu mat na bàyyi xel ñu ñëw si question yi ñeenti tey question bu njëkk bi wàllu njariñu bisaab bu xonk lañ ñu laaj bisaab bu xonk waa xam nga bisaab lu baax la surtout koor gi nit ñaa ngi koy jëfandikoo bu baax ndax lii tax ñu gën a ñeme bisaab mooy vitamine C bi te d'ailleurs bokk na si yi mën a renforcer ce système immunitaire ndax ay antioxydants lañ dafa bari fer am na phosphore ak yeneen i ferñeent yoo xamante ni dafay renforcer say yax aussi bisaab nekk na loo xamante ni su ko jigéen day jël sax bu wanee lor buy am doom du sonn kon nga xam ni lu am njariñ la si wàllu yaram seulement ki ko warte jël nag lu bari mooy ki am ay calcul urinaire wala biliaire wala rénaux muy ay doñ yu ñuy wax ay gravier yoo xam ne dafay nekk soit si roño yi wala si parten bi
yooyu boo ko amee di naan bisaab oxalate bi dafay tax daf koy yokk bari na sax ñu ma woo si biir koor gi te ma jàmbat ay crise yoo mel noonu si wàllu calcul yi dama ne mujj recommandé ñu wàññi bisaab bi ginnaaw bi ñu dañ koy naan kon calcul moom li mu gën a bañ bisaab ak café bokk na si ñu sóoraale ko si biir koor gi ñaareelu question bi kii daal wàllu méningite lay wax ndax am na solution waaw bu dee prévention sur le plan prévention lu koy faj du ñëw mag ñi daan utiliser daxaar muy le tamarin du syndicat daxaar bi moom léegi bu épidémie méningite amee boo ko dee jàmb di ko naan di ko jox say xale yàlla mën na leen si aar ñetteelu question bi kii daal nee na ndax azoospermie am na solution mooy góor ñi nga xam ne dañuy am soxna mënuñu am doom te seen manewu amul wala njaan li tax nit ma am doom amu si waa am na si cas yu ñu mën a faj mais bu azoospermie amee li nit ki war a njëkk a def mooy dem def une échographie testiculaire ba ñu xam ñu xoolee donj yi ndax am na varicocèle wala amu ko ndax am na une hypertrophie testiculaire bu dee hypertrophie testiculaire moom ñun si suñu domaine dañ si limité mun ñu seen di solution mais bu dee varicocèle la am varicocèle amul garab du bu tubaab du bu olof li solution bi mooy opération mais boo seetee un spécialiste ba mu opéré ko ba pare bu ñu la traité nag si kàttanu yàlla doo mën naa amal ñu fay kaa yu mel noonu ñu leen di tàggu fii leen jox rendez-vous seen mën nañ fi ñëw gërëm jërëjëf.